maa ngi leen di nuyu di leen laaj est-ce que dëgg-dëgg dégg ngeen kàddu yi nga xam ne kii di professeur Ismaïla Madior Fall wax na ko ci émission Maïmouna Ndour Faye Ismaïla Madior dama yaakaar day fowe xelam wala dafa bëgg racheter wu ci côté sénégalais yi Ismaïla Madior dafa ne Macky Sall daf ko woo ne ko dafa bëgg ñu reporter élection yi mu wax ko ne ko loolu mësta am ci histoire Sénégal constitution bi nangu ko nee na Macky Sall nekk dama bëgg ñëpp bokk mu mujjee fekk Macky Sall ci bëgg-bëggam kon loolu mooy da ngay wax bu dugal sa bopp Ismaïla Madior Fall bu ñu ko arrêté wul dina wax ba yóbbu boppam kaso est-ce que xool ngeen ay kàddoom kon Ismaïla Madior toppatul constitution toppatul loi en tant que kuñ ne constitutionnaliste bu mag nga ci réew mi léegi nga topp Macky Sall ci li mu bëgg bàyyi fi constitution bi li nga xam ne moom la wax loolu lan moo si seen xalaat kon Ismaïla Madior mën nañu ko jàppe comme complice u Macky Sall mbir mi doy na waar génnoon na fi wax tooxi doona ci mbiru ñoom Fulbert Sambou Didier Badji est-ce que dégg ngeen bu baax li mu wax dafa taaye constitution bi ñu modifier code pénal def ci ay affaire terrorisme ba amatul fu mu laal ci constitution bi gis nga diggante démb ak tey yow fàtte xaju fi te sénégalais yi kenn mënul daw ci seen xel réew mi ala kulli al mu neex mu naxari Macky Sall dinañu ko àtte fii ci réewum Sénégal parce que ku si amul doom bu loruwul rek mënoo xam metti bi fan la dëgg rek la yàlla suñu borom bëgg